Modou. tool yi bari na waaye bu ñu fàtte le 30 juin ci arène nationale ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé Serigne tegal foofu sa loxo rek yow lu nuy mujjee tëjee émission bi dina lu ñëw waaye combat bii. feuille flamme la. Liss Ndiago Zos. Ada Fass Gouye Gui. nan nga jàngate le 30 ndigal dina ci bëri ak. non ñëwal dañuy ñëw combat par combat dañ ko commencé ci combat bu mag bi. ban combat. nañ dem ci Gris Ama. waaw. kenn amu ci droit à l'erreur. te kenn dina ko ci def nag. waaw ñaari ndamay dugg mais benn yi génn. waaw loolay Max Mbargane ko daan wax wallaay ndeysaan fi mu ne nii bu yóbbante galgal yi dina bëri lool mais lu coow li bëri ci waxtaan lay. face à face baa ngi noonu xamoon naa ko. en tout cas daal seen face à face bii ma mujjee gis dama gis ne macha allah tey boo leen doon évaluer maanaam si wàllu doole tey bu ma joxoon Gris 50 damay jox Ama 45. si. am naa ci dama ci am seetlu boobu. lu tax nga wax loolu. dama gis ne Ama am na lu muy wër mais dajagu ko dafa am lu muy wër quoi. mais dajagu ko xam nga man moom li samay bët gis laa xam na nag comme. Serigne Ndiaye léegi nee na Gris Bordeaux dëggal ci loolu la wax la Gris Bordeaux dëggal ci plateau bi keroog. man seetaan ma ko parce que boobu maa ngi kaw la doxalal. waaw parce que xam nga Serigne Ndiaye sànq dana ma nga sëlmu quoi. mais sëlmu ma de man de li ma gis keroog yaakaar naa ne Gris xaw na koo raw si wàllu doole tuuti. wax na ko fa de. Ama nag xale la. paaseegul fu muy ñàkkee doole bu jëlee din yi ndayale ko boppam dem ca ginnaaw papam jee muy maalaw seeraas mu dénk ko boppam matin midi soir li mu bëgg dina ko am di entraîner lu metti di teel a dallu di lekk ba suur di naan ba màndi xam ne fi mu jëm du Gris Bordeaux kese roi des arènes daal si kanamam papam dafa am lu bëri lu mu def si làmb. xalaat nga ne Gris à son âge ak jeunesse bi Ama Baldé am ak ci situation bi mu jóge Gris mën na ko contrôler. doo ma xool ak grand contre petit yi yëpp passé asbeeg yëpp yooyu lañ doon wax di. loolu du dara si làmb. làmb grand contre petit wala asbeeg yooyu da ngeen di bëree 2 rounds wala ngeen bëree 10 minutes mi-temps dellu si waat ci 10 minutes foofu la affaire yi feeñ. mais combat bu diiree 5 minutes ak yooyu mënoo faa xàmmee mag ak paa. ah oui. waaye nag. te ñooñ seen combat boobu du yàgg. waaw parce que dafa am xeex am bëre. tey man dama gis ne maanaam. bëre bi nga xamante bi ni Ama Baldé da koo yor muy bëre bu gaaw boobu noonu mën na déranger na Gris Bordeaux ci benn côté. ci rapidité ci Ama ni muy attaqué ni muy ñëwee. ci rapidité mais est-ce que Ama ak noonu muy ñëwee ak rapidité bi est-ce que garde bi aussi soigné na ko. non garde bi moom buy ñëw day parce que Gris en général mbër yi teg pied droit yëpp dañ ko favoriser. da leen di corriger sax da leen di corriger ñi teg pied droit parce que ñaari pied droit lañ. boo dee xool Gris combat mi ngi gëj a metti 6 mars 2011 moom ak kii nii. Eumeu Sène ci jël ay coups quoi par rapport bu bokkut ak bu Balla Gaye bi quoi mais le fait que combat bi Ama Baldé daf si war a jàng xeex ba pare jàng si garde def ci rapidité combat rapidité warul nekk combat boo xamante bi ni day ñëw rek bëgg koo geer bu ko geeree du baax parce que Gris bu ngeen di daje day dóor am na benn coup de dégagement boo xamante bi ni bu ngeen di tàq loola la koy yen coup boobu bari na làmb yum jeexal te bu la ko defee ba pare boo fa nekkee da lay fëkk te Ama am na bëre bu sew boo xamante bi nii bu ko appliqué ci combat bi mën naa bañ a yàgg Gris Bordeaux daan ko facilement parce que Ama mën na bëri. tànk yi noonu nga koy gisee tànk yi kenn du ko laal. Ama man lenn rek laa koy tiital si làmb mu ñàkk am doole bu amul doole moom mën ma koo siise ci dara. mais bu amee doole lu mu def moom mais nan nga mën a xalaate mu bañ a am doole te ak préparation bi dem na INSEPS dellusiwaat na mu ngi ci diini di contact. encore il est jeune lan moo tax nga xalaat ne. non parce que mën na ñàkk doole. parce que tey maanaam bët du fen day am loo xam ne boo ko jàngee rek. du lépp ngay mën a xam du mënoo xam 100% mais mën ngaa xam 70% parce que nit tey Modou Anta mën naa dem Maroc te entraîné wul. pourtant bi may jógee Maroc mën naa ne maa ngi dem Maroc entraîné ji mën na maa dem Maroc di faju mën na maa dem Maroc di lijjanti xaalis mën na maa dem Maroc di seet samay xarit mën na maa dem Maroc bu semaine bi ma ci entraîné ñaari yoon boole kook faju yooyu yëpp am na si. mais bu fekkee ne Ama dafa jóg rek dem INSEP si tërën fa 2 mois wala 3 mois ferme bu ñëwee boo ne ko jàkk xam ne kii naxut boppam mi ngi doon liggéey. wuli ñaari mbër yi seen situation Gris mooy mag Ama nekk xale mais Ama nekk ci situation parce que nag quoi qu'on puisse dire amul droit à l'erreur. obligatoirement pour mu garder li ñu koy jiiñ biir Pikine ak garder estatum ci biir làmb ji ak lu mën a xew dafa war a daan Gris Bordeaux. est-ce que tey xalaat nga ne ak Fass ni ñu mobiliser woo temps yi ak Gris bi ñu gis keroog ci face à face bi mu taxaw jàkkaarloo xale bu mel ni Ama Baldé ne ko leer na ma ne maa la ëpp doole. loolu la ko Gris wax. oui wax na ko mooy analyse foofu ma ñëw rek. mais Gris vraiment combat bi ku ko gis xam ne liggéey na ci ba pare Gris li mu mënuloo am na seen am ko
da ko am muy ay xale yu nekk ak moom di contact ak moom keroog dégg naa kii Ama Baldé naan Sëñ Ndiaye Gris su ma ñëwoon ñu am benn day soob mënu kii de Ama Baldé Ama Baldé non manul Serigne Ndiaye non day wax rek bu ñu ñëwoon kii nag daal fukki Serigne Ndiaye nga diw bër bi. Gris de amul Ama Baldé Gris de bu ma fi Ama Baldé biiram bi xanaa rey ko Gris chance boobu la am chance bi nga xam ne mën contact ak xam nga ku contact ak Serigne Ndiaye di contact ak Gris de ay ñoom Lac Rose vraiment am nga chance comme quoi bi ku gis loolu lay laamu te loolu lay laamu boo ko amul. xanaa moo ne Modou Lo mii Ahmed Sène ak Gris li ñu am ci contact lu amuñu ko am dañu am ay partenaires yooyu. parce que Ahmed Sène am na lu mu du Doudou Sané loolu da ko favoriser sax ci digganteem ak Sa Thiès du ko favoriser mais Tapha Tine amul loolu nag Tapha Tine Balla Gaye amu ko Tapha amu ko Balla Gaye amu ko Mais- waaw bu mën a yëngal écrit am. Tapha Tine amu ko waaw Tapha mais Balla Gaye am na ay ñoom fils de Balla. Sëñ Ndiaye mi da koy laq Tafa am na ñu muy andi de. am na ay luur yu punkal yu muy kontaan. Ah. xanaa kay bañ a wax rek fii. léegi waa Wuli léegi Gris état bii ñu yor wax dëgg si yàlla am na solo am na doole de Gris Bordeaux am na doole ku ko gis keroog vraiment ni mu feccee nga xam ne am na doole te aussi lii da ko yokk jom Gris wax na ko keroog de ne leen li mu manqué woon te man xam naa ne ko am ak Balla Gaye ni ko au top ne leen li ma manqué woon ay at am naa ko léegi te loolu waxin la te Fass écrit Fass bu ñu paree mbër dëgg noo du neex daal te combat bii Gris man xam naa ne bëgg na ko te pare nañu pare surtout nag avantage bi ñu am jamono bi njuga mooy Fass am nañ benn genre wu parce que espoir yëpp amandoo combat sauf Serigne Ndiaye moo ci amagul combat mais boo xoolee Gris 2 parce que man Gris 2 bi ma gis barki démb ci arène bi xam naa ne am na lu bees lu nekk ci moom yaram bi man dina contact mais Serigne yéen a ngi jëm ci le 30 bu doy waar Gris gars yi niñ ko gisee physionomiquement am na doole mais est-ce que koo mu la mën na ko yóbbu au delà de 10 minutes waaw père xamoon ñu moom moo naa ko sànq Fass dañoo décidé te dañoo am ay entraîneur ay kilifa nekk suñu ginnaaw tey boo xoolee bu njëkk pétaxa yow moo fa nekkoon tey am na suñu père Pape Amadou Diop mu ñëw relier entraînement yi amul caaxaan wuli sànq mu ngi koy wax Ama Baldé maa ngi dégg keroog mu naan xaw ma lan bu ñu defoon écurie ay Serigne Ndiaye xaw ma kenn du ma ci tàngal loolu wax signature contrat rek fu mu toogoon noonu tey jour combat mu Gris Bordeaux moom bu ñëwoon sama ngor may moom bëri moom kese ah looy wax di moom daf may sot ak ay booyam kenn non Ama dëgër na de foog laal sa bopp ak dama dégg nga moom daf may sot ay booyam kenn après nga teg si Boy Niang teg si Eumeu Sène ma daanee te ku si nekk damay jàppal temps mu lay daan grand raay révélation am na de. déet mais attention mais yow li nga wax nii rëy na de. li nga wax rëy na de dama ne ku si nekk ñoom maman yaa ngi jàppal temps mu leen daan dëgg la déet waay dama naan père jaay teel 2 minutes wala 1 minute nga daan ci boy yow Ama Baldé ngay waxal de dama ne ak Boy Niang Ama Baldé mii laa wax Ama Baldé mii 2 minutes. dama ne ma koy jàppal temps daa bëri 2 minutes man 2 minutes man may xale bu ndaw dama fooyee lamb entraîné daf am doole allah dañuy fay dama xaaj a fayeku te ku ma si jàpp mu tëral fa ngay tëdd Boy Niang ñaata minutes. ñoom ñëpp kon yow tey da nga jàpp ne fii nga toll tey du sa place père fii du sama place grand raay bu ko génne fi mu nekk baax na de. waaw aywa temps bi mu nekk ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang ak Eumeu Sène. déet wax ji kay man dama tiit dafa rëy la 30 boobu la la jàppal Ama Baldé ak Boy Niang jàppal leen 2 minutes la 30 boobu amaa Gris Bordeaux di bëri sëgg Ama Baldé waaw na Eumeu Sène ñëw mu jàpp temps maa joxe temps mu koy daan Eumeu Sène ñaata. Eumeu Sène maa koy jàpp temps mu koy daan Boy Niang maa koy jàpp temps mu koy daan Ama Baldé moom bu ñëw dañu daal benn problème mu sot ma ñee ku nekk. mais Régis Ouzin s'il vous plaît ubbi leen ma téléphone bi ma jël ñaari appel ba sama yaram bi tàng na jër grand raay man lii laa bëgg a téléspectateurs yi Ouzin mën naa jël réaction téléspectateurs yi njóga attends xale bii lii mu wax nii kii nag dafa mel ni attention de nopp dalooti na de. mbër du lalu day màgg daan de nopp dalooti na de. nga ne Ama Baldé Gris nga ne Ama Baldé Boy Niang Ama Baldé na ànd ak kenn ñu sot ko Boy Niang da koy jàppal temps Eumeu Sène da koy jàppal temps maa ngi koy dégg de Ama du bëreeg Ama kese Ama day ñëw ak Jacob sot ko wala Ama ak Pokola wala Ama ak Babacar
nañu ma ubbil régie s'il vous plaît ubbil leen ma téléphone bi ci 77 433 71 71 numéro boobu aussi am na WhatsApp bu ko defee ñu jël ay quelques réactions téléspectateurs yi yéen a ngi ci Albourakh